Salam salam sama guys, bienvenue sur Galsen Reaction. Aïe sama guys, t'as d'abord besoin de voir la série de famille sénégalaise. Définitivement, je me demande où a quelle jungle. Fini comment c'est maintenant que j'ai gagné un bir, bichin j'ai commencé. YouTuber et n'ont pas dépensé beaucoup de fakeni. Amna yulen ko gana neule fouf, t'as dolan hall, bon musko hamti sen kanam. Parfois de faire bah doilu, wani say bug bug, t'as tant de linga atan. Bichin top on a commencé, gourmand mule de voir yon amne kulti le chaos qui marche bas, n'agli fa nek. Chile ni tant de girman la togal lunaire lo manalek, kon yon langa ham lufani du duge, girmana am lu bah. Sanson dolli liram sa soxna ta dika dawale choona bo bañe muy dox ci lu ñak fayda wala lu yëngal sa kër parfois sa goro nek dila xex nek dila programmer échec na la leer ni du mësa gis sa lu bax bo jappé ni sa dom bu amé soxna dang koy ñak ba mu tax képp ku mënti nekkal do ko may jamm dess nga nité bu sa goro melé ni fexel ba doon sey kat deug té moytu ay safaan ndax ku dul gis ci yow lu bax bis bu gisé ci yow lu warul même boudé pour out lu ko neex la di nga méré ku la deful dara kon moytul kilifa warta sa gane lu jaruta sa gane ak ay deug ki kilifa dafa am ay devoir yu teggu ci mom lu ci melni di contrôler di sam ak di jema taxaw ci ay bëgg bëgg ñi mu uuf baña xaat di ben yoon sa yafus wala sa bëgg lu yomb mëna tass sa kër wala sank say njabot ay responsabilité yu reey nga yor kon doli def ay sacrifice même bu jaré faté sa bop xamna fi lañu yémalé vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci lenen du yag inshallah.